billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi anbiyaai wal mursalina sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa taabiina wa man tabiahum wahtada bi hadihim waxtafa athaarahum ila yawmi din amma baadu ñu ngi am mbégte ci taxawal jataay bii nga xamante ne benn la ci jataay yi ñuy def ngir waajale ko Laylatul Qadr mu ay jataay xam-xam ci ay conférence yu bari ci ay thèmes yu bari thème bi nga xamante ne nag moom lañ tànn farale ma ko muy jeexiiti xew-xewi diine yi ci lu jëm ci dundal pas-pas ak xóotal li nga xamante ne mooy gëm-gëm ak itam ci wàllu li nga xamante ne mooy jeexit yim am ci wàllu koom-koom waaye nag jeexit yim am ci wàllu maanaam penc bi nga xamante bi ñëpp ñoo ko bokk te loolu soo ko waxee itam am na jeexit yoo xamante bi itam ci wàllu politique la ndax li nga xamante ne mooy xew-xew yooyu nga xamante ne ñu ngi koy amal am na lu bari lu nekk ci gannaaw ci ay mbóot yoo xamante ne dina bari lu muy lëkkale dina bari it lu muy jokkale te loolu doon lu am solo ci dunduk askan wi dina doon itam loo xamante ne lu am njariñ la ci lëkkale gis-gis yi dina am itam njariñ yu bari yoo xamante ne bii dina ko am ci yëngu-yëngu yi nga xamante ne itam këri diine yi ñu ngi koy def te di ko maanaam jaarale ci seeni yëngu yooyu nga xamante ne bii ñu ngi koy yëngu ngir wone seeni taxawaay yi nga xamante ne moom la kilifa yi nga xamante ne ñoo ko sos am ci li nga xamante ne bii mooy diine ji kon ñu mën a xool ci fànn yu bari li nga xamante ne bii kon yooyu am na ko ci ay njariñ ci doon sax mën nañ ne buñ xoolee ci li nga xamante ne bii mooy liñ ci mën a jële ci ay nosin ak ay xalaat loolu mu doon ay théorie yoo xamante ne bii dinañ ko ci génne waaye nag buñ ko ci génnee rek day doon lu ñuy génne ngir doon luñ mën a jëfandikoo ci terrain bi doon luñ jëfandikoo ci askan wi kon loolu mooy solos jàngat yu mag yi nga xamante ne ñu ngi ko ciy def ci wàllu ay gëstu yoo xam ne ay borom xam-xam yu bari ñoom ñoo koy def ndax loolu dafa doon luy jëmmal li nga xamante ne bii mooy taxawaayu sun mag ñi ak seen dundin ak seen nekkin te lu bari ñu war ko ci taatan ba nga xamante ne bii dinañ ko mën a jariñoo ci jamono yiñ toll te loolu am na boroom xam-xam bu ñuy wax Bourdieu nga xamante ne bii moom Bourdieu donc nga xamante ne wax na ci 1986 ne li nga xamante ne bii mooy
réseaux sociaux yi nga xamante ne bii maanaam bu ñu waxee réseaux sociaux yi rek jubluwuñ ci li nga xamante bi mooy phénomène bi ñu xam ni ci wàllu jokkaloo ak ci wàllu internet waaye gën naa xóot loolu réseaux yooyu nga xam ne réseaux sociaux yooyu et donc religieux day jur ay maanaam ballukaay bu doon ci arab ju ne al mawaarid maanaam xaabila li taxwil maanaam day jur ay sources yoo xamante ne bii des sources convertibles maanaam sources yoo xamante ne bii dañ koy maanaam day wecciku jëm ci li nga xamante ne bii mooy dëgg-dëgg maanaam influence wala jeexit goo xamante ne bii maanaam xeexoo yooyu dina ko am ci li nga xamante ne bii moom mooy société bi donc sur le plan social sur le plan politique te yooyu dañ koy mën a appliquer ci li nga xamante ne mooy théorie yi ñuy gis di ko waxtaane ci xew-xew yooyu kon ci wàllu diine ak li nga xamante ne bii mooy pencum réew mi nga xamante ne bii ñëpp ñoo ko bokk ñi gëm ñi ngi ci ñi gëmut ñi ngi ci ñi nga xamante ne bii ñëpp nag penc muñ bokk kon lu ñu war a waxtaane lay doon ndax loola ci boppam moo mën a indi ci comme ni ko ki nga xamante ne bii mooy Habermas waxee nga xamante bi nee na loolu dafay jur ay ngëneel yu bari yoo xamante ne ci maanaam ci penc mi donc dinañ ko am buñ ko boolee nag ci ak waxtaane ak déggoo goo xamante ne bi ay njariñ yu bari lay mën a jur ba tax kon dëgg la xew-xew boo gis am na lu ay maanaam facettes yu bari yoo xamante ne moo lalu ca biir ndax doon na doy rek mbokk yi bari ñu gëj a gisante daje saafonte nemmikonte ñi xamante wut wala sax musuñoo daje xamante ñi nga xamante bi xëy na bokkuñu woon ay gis-gis mën a sottente xalaat ba nga xamante ne bi loolu dina jur ay ngëneel yu bari ci nekkin wi dina tam tax ñu mën cee fegu nag walis ay juyaloo ak ay féewaloo yu bari yoo xamante ne bii loolu ca ndaje yooyu nga xamante bi lépp maanaam diine moo ko lal kon donc lu am njariñ la loo xamante ne kenn nattabliwu ko bu dee nag li nga xamante ne bi mooy këri diine yi tam ak ñu am ci rôle bu maanaam ñu am ci taxawaay bu mat sëkk boo xamante ne bii rawatina fi Sénégal comme ni ko borom xam-xam bu ñuy wax Crous O'Brien nga xamante ne bii loolu 1971 la ko waxoon mu ne kilifay diine yi donc ci Sénégal développé nañ maanaam suqali nañ modèle boo xamante ne bii dafa boole diggante maanaam spirituel ak économie ak politique te lenn mënu cee dem wàcc morom ma ndax li nga xamante ne mooy kër diine yi ci boppam ñu bari dañuy topp ci seen gannaaw ñooñu topp ci seen gannaaw nag ñooñu di leen diglu loolu kon dina tax ñuy maanaam gannaaw buñ dëgëralee seen ngëm ci feddli ko suqali ko ba noppi dinañ leen maanaam
xiirtal ci modèle yi nga xamante ne bii ci la ñuy mën a faggoo seen àddina ba mën a dund gu sell goo xamante ne bii duñ dépendre ci kenn te loolu yoonu murit bay ci aw làccam woo xamante ne bii ñëpp gis nañ ko ndax li nga xamante bii mooy kas bu laalaal sàkku lu lew dafa bokk ci principe dafa bokk ci ndëgër laayu yoonu murit bi nga xamante ne bii donc loolu may na leen ay ngëneel yu bari ndax am nañ seen indépendance donc économique te loola lépp nag day lëkkaloo ak li nga xamante ne bii mooy donc politique ndax loo bëgg maanaam donc defar loo bëgg tegu ci yoon am na lu la war yow kilifa diine gi am na lu war kërug diine gi ci mu teg ko ci ay matuwaay waaye nag loo mën a teg ay matuwaay bu àndut ak li nga xamante ne bii mooy doxalinu réew mi ci ak jàppandal ndax ku ne def sa warugar am na loo xamante ne bii kilifa diine yoo ko man mais am na loo xamante ne bii maanaam nguur gee ko man ci ay donc politique donc ci ay réforme ci ay tëralin yoo xamante ne bii buñ ko àndee ak xalaat yi nga xamante ne bii moom la kilifa diine am kon loolu donc Sénégal ku ne gis na li ci donc këri diine yi def kon loolu lépp nag ay tëralin la yoo xamante ne bii maanaam ci xewi diine yi nga xamante bi moom la ñuy def donc ci lañ koy mën a nag saytoo ci lañ koy mën a fësal donc ba mu doon ay modèles yoo xamante ne bii ndax xew-xew yi ñëpp xam nañ ne du caagee ni kër diine yi ko taxawal rek ñoom ñoo koy fekke déedéet waaye dañ ciy ànd ak seen yeneen mbokk yi nga xamante ne bii ñoom lañ bokkal diine ak ñi nga xam ne sax bokkuñu moom diine kenn ku ci nekk maanaam taatan ca xew-xew yooyu ci dafay balle ci xam-xam li nga xamante ne bii moom nga ci mën a jëfandikoo tam doon njariñu ñëpp kon bokk na ci li nga xamante ne bii jeexiti xew-xew yooyu itam donc am na ko te dina ko am dafay maanaam suqaliwaat li nga xamante bi mooy mandarga ak li nga xam ne mooy identité culturelle bu kër diine ga ko taxawal wala yoon wa ko taxawal wala mbooloo ma nga xamante ne bii ñoom donc ñoo ko taxawal kon ñëpp gis nañ ne tey xew-xew diine bu ci nekk dina ànd ak ay maanaam bind yoo xamante ne bii dinañ ko ci faram-fàcce ci ay doxalin ba sax ñi nga xamante ne bii ki nga xamante bii mooy kilifa yoon woowa wala kilifa kër googa wala kilifa mbooloo mooma ñu di ci waxtaane ay jaar-jaaram waxtaane ñam àndaloon di waxtaan ci li nga xamante ne bii noonu lañ daan doxale ni nga xamante ne bii maanaam te bu ñu waxee loolu ñëpp xam nañ ne fii ci Sénégal li nga xamante ne bii maanaam ca ba mettee kenn jiituwu ci kilifa diine yi ci ñu dem donc sanc ay dëkk dégg nga maanaam sos ay daara dégg nga génne ay tànneef yoo xamante ne bii tey maanaam donc lañ nekkoon fekk nañ fu doonul dara ñu maanaam dem ba def ko muy ay donc gox yoo xamante ne bii donc kenn naattabli ko loolu tam yoonu murit doy na ci exemple ndax Touba gii nga xamante ne bii maanaam bi ko borom di sanc ak li tax mu sanc ko wax lim fi bëgg lépp maanaam ñu boole jaamu yàlla dégg nga ak liggéey donc produire ba tax ba mu daataa am ma téeméeri at rek dem na ba nekk maanaam ñaareelu dëkk ci fi nga xamante ne bii mooy réew mi ñu nekk donc di Sénégal sur nag donc tous les plans rawatina lu jëm ci wàllu ña fa dëkk ak wàllu koom-koom ba mu dem ba yegg sax ci bi téeméeri at yi tegalee tuuti rek mu dem ba yegg ci gox bi nga xamante ne bii moo ëpp population donc ci Sénégal gannaaw bi mu nekkee deuxième maanaam puissance donc économique ci fi mu nekk ndax loolu lépp tam yoon la woo xamante ne bii ki sos yoon wi moo ko tëral moo ko développé te loolu lépp tam ci xew-xew diine yi lañ koy mën a jàngatee ci xew-xew diine yi donc lañ koy mën a maanaam wonee ci lañ koy mën a jaayee ba tax ñu xam ne kat ñun am nañ ay référence
am nañ tam loo xamante ne bii maanaam mën nañ cee jàpp bu wér ndax modèle la boo xamante bi du utopie du loo xamante bi lu ñuy gént la wala lu ñu xalaat la waaye luñ def ba jaar ci ba jàll muy dox ba fi ñu toll kon loolu kon wane ko day daal di am solo ndax buñ ko wanee rek dina maanaam tax ñu mën cee jëlee ay bind yoo xamante ne bii maanaam dina doon maanaam lu am solo kon bu loolu jàllee nag ci nag maanaam li nga xamante ne bii xew-xew yooyu dina ko indi ci wàllum koom ndax kenn ku ne xam na ne boo joxee misaal ci màggalu Tuuba ak gàmmu Tiwaawan ak yeneen xew-xew ci kër diine yu mag yi am Sénégal yëpp fu ci nekk la fay dem ci ay nit ak lañ fay soxlawoo ak lañ fay jëfandikoo dina doon loo xamante ne bii maanaam ñëpp gis nañ ne biñ demee ba yegg ci def ay statistiques di mën a wàññi ci yoon yi nga xamante ne bii xam-xam jàngale na ko ba mën a xam ñaata ñoo fi ñëw xam seeni soxla xam bañ jógee di waaj ba ñuy agsi ak ñi ñu fi fekk ak liñ fi war a jëriñoo ak liñ fi war a soxla kooku dina doon relance économique ci réew mi boo xamante ne bii moom ñi xam économie xam nañ ne bari na ñoo xamante ne bii presque seen chiffre d'affaires buñ ko defee ci xew-xew yu mag yooyu rawatina màggal gu mag gi daanaka buñ toogoon ba déwén dégg nga def buñ defatul donc dara itam dañ mën a couvrir dégg nga li nga xamante bi lépp moo des ci at mi ndax donc ci li muy mobiliser maanaam di ko dugal ci réew mi dégg nga ci importation yi donc ci production locale yi ak ci consommation bi dina doon loo xamante ne bii kon ak lëkkaloo la ci entre maanaam diine ji ak donc koom-koomu réew kon bokk na ci liy yëkkati donc koom-koomu réew mi mooy xew-xew yooyu nga xamante ne bii ñu ngi koy def ci xew-xew yu mag yooyu nga xamante bi maanaam bokk na ci gën a mag nga xamante bi mooy màggalu Tuuba borom xam-xam yu bari bind nañ ci donc wax ci li nga xamante ne bii maanaam mooy relation bi nga xamante ne bii lépp ndax kuy def aw xew am na loo xamante bi mën nga ko sa bopp mais am na loo xamante ne bii maanaam mën naa ne mënuloo ko sa bopp ndax loolu donc du sa warteef ndax yow man ngaa waajal sab dëkk man ngaa waajal donc say taalibe man ngaa waajal say doxalin mais nag am na ci loo xamante ne bii ci doxalin réew la lu jëm ci maanaam wàllu kaaraange lu jëm ci wàllu maanaam li nga xamante ne bii mooy wér-gu-yaram ak li nga xamante ne bii moo jëm ci wàllu maanaam li nga xam ne mooy infrastructure ak yooyu yëpp kon maanaam nguur gi nga xamante ne bii moo yor réew mi di ko doxal moom moo koy war a saytu kon kër diine yi waajal xew-xew yooyu am nañ ci ay maanaam warteef loo xam ne mën leen ko seen bopp ak leneen loo xamante ne bii faaw ñu lëkkaloo ci ndax te am na ci loo xamante ne bii tam droit lay doon ndax fu ay mbooloo yi daje ay nit ñu bari donc di fa daje maanaam ki nga xamante ne bii mooy ñàngank réew moom war nañoo fexe ba kaaraange doy am fa war nañoo fexe ba wér-gu-yaram gi ñu saytu ko war nañoo fexe itam ba li nga xamante ne bii mooy li ñuy consommer lépp maanaam ndax jaar na yoon wala jaarut yoon kon kenn ku ci nekk bu defee la ko war maanaam maanaam lay wàllam lay waru garam loolu itam njëriñ lu rëy lay jur ca réew mi ak ci gox boobu li nga xamante ne bii junjoon naa ko ci tàmbali bi mooy ñu xamante maanaam te amuñ occasion di daje lu bari dinañ mën a ñëw dégg nga daje saafonte maanaam waxtaan dégg nga gindikonte bari na ci ñoo xam ne sax mën nañoo am ay xëy na lu dox seen diggante ba yàlla donc dajale leen yàlla def jàmm seen diggante mën na am sax yoo xamante ne bi xëy na lu ñu waajal la ngir régler ko ci donc jataay diine yooyu dina doon tam loo xamante ne bi vraiment dina rétablir li nga xam ne mooy confiance mooy li nga xamante ne bi mooy maanaam nawlonte li nga xamante bi moo war a am ci ay bokk maanaam ñu bokk benn tarixa
wala ñu bokk benn diine wala ñu bokk benn réew xew-xew diine yooyu itam dina doon loo xamante ne bii dina ko maanaam suqali ba dina ko gën a fësal ba loolu dina ci am donc li nga xam ne mooy ay jeexit yoo xamante ne bii yu am solo la ci maanaam ci xew-xew yooyu. kon li nga xamante ne bii itam mooy maanaam jeexit yi doxalin yi ci réew mi sur le plan politique ñëpp gis nañ ne am na maanaam toujours ay taxawaay yoo xamante ne toujours xew-xew yooyu dina ko indi ci li nga xamante ne bii ay donc médiation yoo xamante bi yemul sax ci biir réew mi waaye dina dem ba génn li nga xamante ne bii mooy réew mi law ba ci bitim réew ndax kenn ku ne gis na ne xew-xew yi léegi nekkatul donc local kese nekkatul régional mais léegi dimension internationale la am rawatina donc màggal gi kenn ku ne gis na màggal gi ne li fiy ñëw ci ay nit di jóge bitim réew am ci ñoo xam ne sax donc officiellement man commission bi ma yor ci màggal nga xam ne mooy relation extérieure et donc religieuse ñëpp gis nañ ne chaque année dina am ay réew sax yoo xamante bi dañu ne ci maanaam ay jafeñ-jafeñ seeni autorité seeni ministre di ñëw donc ci màggal gi te loolu dina gën a rataxal ay diggante yoo xamante ne bi d'abord diggante réew yi la ak diggante ñi nga xamante ne bi maanaam dégg nga ñooy ay dëkkandoo yoo xamante ne bi maanaam loolu màggal gu mag yi ak yeneen xew-xew diine yi donc mën nañ ci seede kon loolu ba tey ay njëriñ la yoo xamante ne bi dinañ ko jëlee ci xew-xew diine yi nga xamante bi moom la ñuy donc doxal ci këri diine yi donc ci réew mi muy màggal yi donc ak gàmm yi kon loolu mën nañ cee déggee ci loolu ma wax li weesu ne maanaam xew-xew diine yi kon nekkul rek maanaam ndaje moo xamante ne bi dañ fay daje rek ngir dundal suñuy ruux kese donte loola mooy maanaam solo si njëkk waaye nag loolu ci boppam dundal ruux googu nag day rogalaat ba maanaam juraat ay capital yoo xamante ne bii capital donc symbolique yoo xamante ne bii dina am njariñ sur le plan social sur le plan économique sur le plan politique ndax kenn munta maanaam loolu munu ca bàyyi sa morom li nga xamante bi mooy donc li nga xam ne mooy lëkkaloo gi nga xamante ne bi moom la le spirituel et le temporel war a am te loolu mooy lan mooy maanaam ñi ŋànk diine ji diggante diine ak jamono maanaam toujours rek donc dañoo war a donc lëkkaloo donc déggoo kenn ku ne ca la cay sa warugar nga di ko dox ba mat sëkk su ko defee ak juboo ak ànd ak développement day yomb te itam bari na yu bari yoo xamante bi dina am ci yeneen réew ay jafe-jafeñ te xew-xew yi ñuy def maanaam ci këri diine yi tey jii boo joxee fi li nga xam ne mooy exemple Sénégal am na yu am ci yeneen réew yoo xamante bi mënuñ ko fee xalaat parce que dafa am maanaam une régulation sociale bu am boo xamante bi kilifa diine yi ay régulateurs donc sociaux lañ ba tax na maanaam ñuy gis ay kilifa di jóge fii di régler ji ay problème ci yeneen réew dégg nga di régler ay problème fii ci biir réew mi ñëpp gis nañ toujours ñu gis ne da nga gis sax ay kuréel ay moo xam ay liggéeykat yu am ay jafe-jafe ñu liggéeyee dañuy dem seeti këri diine yi waxtaan ak ñoom ñooña mën a nekk seen tampon entre ñoom ak ña nga xamante bi ñoom lañu laaj seen àq ba maanaam ay juboo ak ay solution donc man cee am te kon loolu wane na ne kon loolu rôle la bu mag boo xamante ne bi këri diine yi ñu ngi koy régler fii ci seeni xew-xew
buñ ko organiser ak buñ ko organiser wu ndax loola ci boppam mooy gën a feeñal seen rôle bi nga xamante ne bii donc moom la ñu joué moom lañ mën a joué te itam ci la ñu mën a fexe ba génne ci maanaam jàngale yi nga xamante ne moom lañ maanaam moo lal wala moo ŋànk dégg nga seen yoon yooyu te loolu fii Sénégal donc li nga xam ne mooy les confréries depuis maanaam avant l'indépendance ak après l'indépendance ñëpp gis nañu rôle déterminant boo xamante bi malgré nag lu bari ñu gis ñoo xamante bi toujours léeg-léeg ñu mel ne ñu bëgg na saxal lool la waaye nag gis nga li yàlla dogal toujours rek maanaam dëgg mooy mujj maanaam donc dëgg mooy mujj law te seen liggéey bu mag bi nga xamante ne bii kilifa diine yi donc def nañ ko te toujours mooy tax muy baax ñu di ko fësal ci xew-xew diine yooyu di ko nafar di ko càmbar te itam di jéem a wone maanaam njariñ li nga xamante ne bii ak rôle bi nga xamante bii donc joué nañ ko di ko comparer sax ak réew yi nga xamante bi xëy na amuñ ay taxawaay yu mel ne donc yu ñuy taxawal ndax bari na réew yoo xamante bi tey la fa ëpp ci événement ay événement profane lay doon te am na ay réew yu ñu jege ñoo xam ne sax su réewuñu ak ñun tey soo xooloon lañ fay def ci ay événement yoo xamante ne bii donc ci diine la jëm donc mën nañ koo wàññi alors que fii Sénégal dëgg la kenn newut amul ay xew-xew yoo xamante bi maanaam yoonu diine nekku ca waaye maanaam mën nañ nekk à 80% des événements yi ñu organisé fii Sénégal yi ci ëpp diine am na ca wàll moo xam nag donc confession bu mën a doon moo xam ñi nga xamante bi ñooy majoritaire te nga xam ne ñoom gëm nañ li nga xam ne mooy tasawuf waa tasawuf la ak ñeneen ñi am yeneen gëm-gëm lépp soo ko boolee donte waa tasawuf ñoo ci ëpp dañ xam njariñ li nga xamante ne bi seen xew-xew yooyu maanaam mi ngi koy am te yëpp yuy indi développement lay doon yuy indi ay jàngat lay doon yuy defar ay jikko lay doon yuy nàmpatal nit ñi ci principe yi nga xamante ne bii mooy principe bi donc jaamu yàlla donc ak liggéey da ngir sàkk lu lew ngir mën a sàmm sa diine ngir mën a sàmm sa ngor ndax kat ku la sañal donc mënal la waaw ku la mënal sañal la kon defe naa ne ñi ngi delluwaat di ñaan yàlla waajal gi ñu waajal donc Laylatul Qadr gi di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te wér di gën a ñaanal soxna Maymuna mi nga xamante ne bii moo ñu jox occasion ci jagle gi ko yàlla jagleel ci liggéey bu rëy bii nga xamante bi mu tàmbalee ko nam ko tàmbalee ci yéene ju rafet comme ni ma ko waxee mbir bu ko yéene ak sellal lalee rek barke rek moo ca mën a juddoo ñu gis ne fa mu ko tàmbalee ak fi mujj dégg nga ba bi mu fi jógee juróom fukki at mu taxawu ko jóge fi ak njabootam donc di ko taxawu soxna Baali yàlla na yàlla yokk leeram yokk njërmaane te fay ko taxawaayam mu ànd koog rakkam Cheikh Modou Mahfous ba tey ñu nekk fi ak Cheikh Modou Mahfous ak njaboot gi yëpp dégg nga njabootu soxna May gi yëpp dégg nga te loolu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xamante ne bii moo yor comité d'organisation bi di ci liggéey bu rafet ak soxna Astou moom soxna Baali mi nga xamante bi tam vraiment rôle symbolique bi nga xam ne moom la am ci liggéey boobu te ñëpp xam ni mu demee ñëpp xam li tax ñu leen ñaanal kon yàlla mu gën a woyofal li nga xam ne moo yeen bi ci ñun te fa ko borom bàyyi woon dégg nga bi ñu muy kon ne di dox di yokku ba yegg si tey maanaam fi mu agsi nga xam ne lu ñu daan def benn rek léegi maanaam donc ful nañ ko ay yoon loolu yàlla na yàgg yàlla na taxawaay bu yàgg ci gannaaw Cheikh Modou Mahfous ak njabootu soxna May gépp ak maanaam njabootu lislaam gépp ndax wax dëgg yàlla kenn ku ne gis na ne maanaam taxawaay bi soxna May amoon ci li nga xamante ne bi mooy diine ji taxawaay bi mu amoon ci ay mbokkam taxawaay bi mu amoon ci taalibe yi ak yéene ju rafet yi nga xamante ne bi maanaam moom la amoon te di ko nàmpatale ci ak njabootam ba tax vraiment ñu jël flambeau bi ba agsi lu ko fi mu ko agsi yàlla na yokku te yàgg ko taxawee kon ñu ngi sant ñëpp di ñaan yàlla taxawaay bi ñu taxaw ren bu déwénee ñu am taxawaay bu ko ëpp di ñaanalaat Cheikh Modou Mountakha di ñaanalaat mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp di ñaanal donc jullit yëpp ñu yàgg koo fekke te yàgg koo tal
incha allah te lépp luñ fi ñaan ci alxuraan dégg nga ñaan ko ci ay ñaan maanaam lépp yàlla nangu ko te sotti xéewal yooyu def ko ci Sénégal ba Sénégal gën a am jàmm Sénégal gën a naat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.